بسم الله الرحمن الرحيم الله naaw bi ñu sante yàlla seede kenn kim doon kenn seede ne Muhammad jaamam la ndawam la julleem ak salmalam yal na tabbi ci moom ak ñoñam ak sahabaam ak liggéeykatam bu tedd bi ak képp ku roy sunnaam ba bés penc mbokki jullit ñi xam ngeen ne suñu xutba bee doon nañ wax ci àdduna lu baree bari ak néewal àdduna ndax àdduna mooy këru wor rek la xam naa mënuñu fee ñàkk a def dara ndax fi la ñu yàlla wàcc ci fi la ñuy liggéeyee mooy barabu liggéeyukaay bi waaye yàlla dañoo wax ne ñu néewal ko néewal bëgg gi àllaaxira nag mooy kërug saxawaay ba mooy kërug xéewal ga yal na yàlla def ñu xam ko bu baax a baax moo tax yàlla di wax ci alquran na tilkal daarul axira waaw kër googee ca àllaaxira maa ngi ko dencal ñi nga xam ne bëgguñoo nekk ci kaw suuf di kawe kawelu mbaa ñu nekk ci kaw suuf di yàq ñii kawe kawelu mbaa ñuy yàq daa di jiy teg ne mujj gu rafet day ñeel na ñi ma ragal kon daa mel ni kon dencal na ko ñi ko ragal kon yal na nu yàlla defal ak ragal ko mbokki jullit yi ragal yàlla nag mënta nekk ci nit lu dul dafay wattu làmmiñam wii li nga xam ne musiba la balwaala léegi ci jamono xam ne lu neex waaye wax ragal yàlla gi mënta nekk ci lu dul da nga wattu sa làmmiñ wii ci lu wax lu dul dëgg wattu ko ci jëw wattu ko ci rambaaj wattu ko ci ak rëy wattu sa bopp ci rëy ak yéem jëf ak lépp luy gistal ak ndéggital wattu ay dawal sa bopp ci kiñaan ndax kiñaan moom day yàq lépp soril sa bopp it ci loolu ñuy tuddee sàcc bari na lool bari na ci idaaraat yi société yi ñuy liggéeyee nii sàcc ci nit te du ko yëg aka bari waaye ndax yàlla dana bàyyi lu tuuti ak lu bari lu bàyyi de yooyu yëpp mas na di ko xalaat wala ngay lekk alal nit ñi ci lu dul teegu seen bakkan mën na laa jox alalam ci lu ko neexul benn yaa ko forcé te mu xam ne lii bu ko deful dana sonn mu jox la ko nga lekk ko ci lu dul tiibu nafs loolu lépp dañ ko aaye te sëriñ bi bind na ko sëriñ bii nga xam ne moom la ñu yaakaar nekk ci dëkkam bii moom bind na ko te loolu lépp nag day soril doomu aadama ragal yàlla te da koy tàbbal sawara yàlla nu ci yàlla musal te amul menn réew moo xam ne da nga avancé lu dul da nga sori xeeti jikko yii jàngal sa peuple yar leen ndax peuple bi bu ñu yaruwul bu ñu jàngul yaruwuñu dara du baax réew ma day yàqu rek bu ñu jàngul yaruwul dara du baax yar leen ci jikko yu rafet du njàng rek léegi njàng rek la ñuy jàngale dañuy jàngale rek waaye yar bi ci boppam day des te yar bi mooy am solo te caabi texe mi ngi ci jikko yu rafet nekkul ci njàng rek sëriñ bi nee na boo jeexaloon mbooleem fànni xam-xam yi te ragaloo yàlla nee na xamoo dara sëriñ moom loolu la bind moom ci Masaalikul Jinaan waaw walaw afnal funun la wax te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nañ ne daawul fal kenn ci benn barab yonent bi ñi daan ñëw di ko laaj ak fal daawul fal kenn yebal la fenn ne la toogal ma fa loolu daa xool sa jikko ba xam ne sa jikko ji boo demee da nga ko mën a def ak nit ñooñ jikko ju baax na Abdullah ibn Sumara mi ngi ciy nettali ne damaa wax yonent bi ne ko yonent bi damaa wax ne ma bul laaj ak pal mel ni kon dafa laaj yonent bi mu ne ko bu ko laaj ndax nee na soo ko laajul soo toogee bañ jox la ko ne la palaas sàngam bi téye ko nee na suñ la ko joxee daañ la ci dimbali ba nga mottali waaye soo ko laajee dañ la koy bàyyee te loolu léegi ñu ngi koy gis képp koo xam ne ñaare dañ ko fekk ci këram ba ñu fekk ko ci place am ne ko dañ laa bëgg a fal barab sàngam xam ne moom sax day lànk ñaare su fa toogee rek dana def shafaafiya mooy lan li mu fay def dana leer ndax doonul woon lu mu sàkk lu fa bëgg dara dana leer waaye nag ñi nga xam ne dañuy sàkk te maa fal ci barab sàngam boo faloo far ma barab sàngam boo faloo def ma nangam ñaare rek day indi musiba feesal poos rek moo fay am waaye lu baax du fa am yal na ci yàlla musal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ko ne ko soo giñee
te gis la nga giñoon am lu ko gën bàyyil sa giñ te kafaara ko gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu mën a jàngale wa in xalafta ala yaminin fa raayta gayraha xayran minha faati lazi huwa xayru wa kaffir an yamini léeg-léeg nga dégg ni ne giñ naa ko ba noppi du ma ko bàyyi giñ naa ko ba noppi du ma ko def waaye li nga giñ bu fekkee ne baaxul nga gis ne lee moo gën a baax yonent bi ne na bàyyi li nga giñoon te kafaara sa ngiñ moom yàlla du la ko toppee kafaare ko mu bàll waaye li nga gis de giñoon naa ne bàyyi naa ko man giñoon naa ne def naa nga giñoon naa def te lépp amiyatul jaahile rek mooy sa xadari maam yi rek moo la jàpp nga giñ loolu waaye du dara mu ne bàyyi ko nga ba ko xam ne amul solo yonent bi ne nga bàyyi ko jël lu baax moo tax Cheikh Khadim lépp yonent bi ak awliya yi ñu baax ñëpp ci digle lu baax rek la ñu nekk soo demee fii sëriñ bi di bind njariñal yonent bi ak lori iblis ma ngi cay wax ne bokk na ci njariñal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la ñu tànn nee na day laabiré yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundee lépp laabiré day laabiré koo xam ne gëm na boroom ci bépp jamono boo jàngee yonent bi ay xadisam ak léppam laabiré la ba mu jeex tàkk moo tax sëñ baa ngi wax ne pour ñu mooy ci suñu diine ji buñ ci mooyee mooy saa boo ko lëranteeg sa boroom ci diineem ji na nga fexe ba bu ko watte nee na boo amee yàlla ba noppi bu ko watte leneen ji sëriñ bi moom loolu gëm boo xasee am yàlla bu ko watte leneen ndax nee na lépp loo teqalikool dana am lu ko fa wuutu ba mu des yàlla moom soo ko xasee teqaliko moom ñàkk nga waaw fa aysuma tuahidil jalila fi diinihi fal taxdal tabdila is kullu ma faaraxtahu talxal badal lépp loo teqalikool rek bu doon baay bu gën nga am beneen baay bu doon yaay nga am beneen yaay bu doon nangam nga am waaye yàlla moom see teqalikoo moom duutu am beneen yàlla bu mel yal na yàlla def ñu jàpp yàlla jàpp lim ñuy wax téye ci suñu loolu la sëriñ Tuubaa waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ñaan ragal yàlla daana wax ne allahumma inni as'aluka al-huda wa tuqa wal afaaf wal ghina bokk na ci ni ko daan ñaan lu bëree bëri allahumma inni as'aluka al-huda njub wa tuqa ak ragal yàlla wal afaaf ak fegu wal ghina ak doylu waxul am koom de waaye doylu la wax ndax koom dëgg-dëgg mooy doylu li nga am doy la yal nañu ko yàlla defal Adi ibnul Xaatim at-Taa'i day netti ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe mooy li ma waxoon léegi rek képp koo xam ne da nga giñ te gis li nga giñ gis leneen lu ko gën a jege ak ragal yàlla demal ca loolee man xalafa ala yaminin summa raa atqa lillahi minha falyati taqwa imam Muslim kon mbokki jullit yi ragal yàlla mooy yoonu texe adduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla defal ragal yàlla moo jar a sàkk léegi nag bu ñu xëyee ñëpp ab dërëm la ñuy sàkk ak defi pexe ñii ku ci nekk mën ngaa def say pexe ba mën a am loo kii waaye ragal yàlla gi moom doo ko sàmm te loolu rek moo jar a sàkk yal nañu ko yàlla defal li ma doon lim léegi nga xam ne sëriñ bi li may wax ne bàyyiwuñu binduñ sëriñ bi toppuñu ko rek mu banoo lu ci nekk bindal nañu xam fan war a jaar boo demee ma ngay wax naan nitu suuf yi teqale nañu caay-caay yooyu nga xam ne moom laa doon tudd léegi nee na yu biiri ak yu bitte yu biir yi ak yu bitti yi nee na yu bitti yi nag dafa araam foo ci nekkee ci benn rek na nga ko nee na nga gaaw ba foo yéegi benn ci sa jëmm rek bàyyi ko yu bitti yi dafa araam ñu ne ko sëñ bi yooyu na mu ne mu kàllaf bu am xel rek na ko bàyyi na bàyyi lii ngir ragal yàlla ñu ne ko lan mu ne jëw rambaaj fen diñ lu dul dëgg xaanisul yamin dafa bari ñu koy wax giñ naa ci diw wala giñ naa ci nangam fekk li ngay wax dara amu ci anu ci yàlla musal xaanisul yamin wa taassubi ak gis sa bopp mooy raciste gis sa bopp dafa ne yow mi rek yéen sa xeet yi ku ci bokkul wala fii ku ci bokkul rek doo dara yàlla musal ci loolu waaw ak seede lu dul dëgg ak yu bon yi moo xam wax la moo xam jëf la ak dox ci lu baaxul mbala ngay xool lu araam wala lépp loo xam ne baaxul moo xam wax la moo xam looy jonjontele ci sa pëy te dëgganul mbaa sax nga di ko tudd sëñ bi nee na nga di ko tudd wa nutqu bihi aydan naaw di ko tudd
loo xam ne defoo ko waaye yaa ngi koy tudd am na ñoo xam ne fii ne waaye bu ñu tuddee ci seen làmmiñ nga ne astaghfirullah la ñuy tudd day ñaaw te xamuñu ne loolu dañ koo tere sëñ bi ñu ne ko foofu lay mu ne mbaa nga bind ko sax bind sax lu ñaaw nee na nga ko sori ñu ne ko lan mu ne nga déglu ko ñu ne ko lan mu ne ak bu fexe ba tuur dereti jullit wala nga laal alalam ci lu dul àq loolu lépp gis ngeen ne mbokk ji ñu koy gis tuur deret ci nit ci lu dul dara léeg-léeg nga fekk ko ci këram agressé ko jël ay yëfam defe ne raw nga ka gën a gàtt xel mooy kiy def loolu kiy tuur dereti jullit ba noppi defe ne raw na yal na yàlla musal ci loolu yal na yàlla musal ci loolu waaw nee na wala nga tiku tongu ab jullit ci lu dul ak sharia diw daal damaa neexul rek nga ba ko diw bu ko baax ngir loolu diw wala nga koo ba da ngay xool ci àqu sharia loo xam ne moo tax nga war koo baax diw daal day naan sàngara ci ñëpp tere nañ ko ko baaxul diw daal day def lu bon ñëpp tere nañ ko ko bàyyi ko baaxul ma bàyyi ko waaye diw daal nga di ko mere ngir ay intérêt yi bopp kooku sëriñ bi nee na bu ko def sëriñ bi bind lii de wa ka ihtiqaarihi wa kal ihaana nee na mu demee ni nga xeeb ko xeeb ab jullit nee na bu ko def bu ko doyee dal bu ko xeeb bu ko doyee dal doon tëb jullit la rek wax ashhadu an laa ilaaha illallaah bu ko doyee dal boo demee ci nax ji yaa ngi xool ne mu ne la doonte gone gi mu ne ko na nga war maal mag bi doonte abdallah xabashiya la xam ne arab yi boobu dañoo xeeb ñooñ waaw wala ngay pexeel ab jullit wala ngay dàgganteeg moom wala lépp loo xam ne day yàq te loolu léegi mbokk jullit bu ñu xoolee ci àdduna bi dafa mel ni dafa tasaaroo tooñ gi bari na naafeq gi bari na ut partenaire boo xam ne la ngeen di ànd du dëgg bari na moo xam ci réew yi la wala yeneen ak yeneen te moo ne fan yaa ngi jàll de gis nga fan bu jàll dootu dellu si wallahi fan bu jàll dootu dellu si jeex na ci sa dund fan bu jàll rek jeex na ci sa dund te nit ñi mel ni dañuy nelaw rek jullit ñi mel ni dañoo gëlëm xamatuñu wan yoon la ñuy jaar mu mel ni léegi dañuy topp tubaab bi rek fi ñu jaarale ñun fa la ñuy war a jaar ragal ne te seen dund gi guddul xool leen ko ku ci dund téeméeri at dootoo mën a ci dara dañu naan téeméeri at di ko yéem te ragal te duñu ragal ne yàlla am na lu mu wax ci alxuraan ndax jàng alxuraan dafa baax bu ëllëgee ba nit ñi tase ba yeddeel yi bari nga gis ñu ñàkk ku ci nekk di ñàkk di ñaan yàlla ndimbal naa ko sonu delloo woon wala sonu defoon nangam yàlla dafa wax ci alxuraan ne awalam nu'ammirkum maa yatazakkara fihi man tazakkar ndax bàyyiwuma leen lu ngeen dund loo xam ne doyoon na sëkk ngeen man ñu mën cee fàttaliku ana boobu fu ngeen nekkoon li ngeen doon dund ci ngeen ko doon def awalam nu'ammirkum maa yatazakkaru fihi man tazakkar ngeen yéex na ba wajaakum nazir ba waarekat dikk leen waarekat bi dikkal leen moo tax Ibnu Abbas dafa wax ne mooy juróom benn fukki at nit ki su dundee juróom benn fukki at rek na xam ne dund na lu bari am ñu wax ne muy fukki at ak juróom ñett am ñeent fukki at moo tax Hasan ak Kalbi yi wax nañ toxal nañ ci Ibnu Abbas mu wax ne waa Madina dañ daan def ku ci am ñeent fukki at dootoo defate dara muy jaamu yàlla ñu ne mooy sinnul bulooxu fi nga jotee jaamu yàlla dëgg-dëgg dootuñu laalati ci wàllu adduna dara noonu lañ baaxoo woon daan def waaw mu wax ne Ibnu Abbas wax ne Nazir boobu am na ñu ne mooy yonent bi am na ñu ne mooy ba jaaw gii te loolu mu gën a wér nit ki kat soo amee kawar gu weex di wër di dox ba yàgg kawar gi di changer ba yàgg mu weex Nazir la mi ngi lay waar ne la waajal geneen kawar dootu ñëwati de ba ngay dugg bàmmeel boogu rek kay ñëw waaw tax da nga gis nag ñu am kawar yu weex yi ba ne di caaxaan wala ñu ëpp caaxaan sax gone yi yal na nu yàlla musal ci loolu shayb moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fi ñuy tëjee wax ne yàlla day dana gàntal nit ci su ko yeexee ba mu am juróom benn fukki at
dootu ko nangul ca genn tooñ te loolu lépp yërëm xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek la bëgg leen a tàbbal àjjana rek. kon ñu ngi ñaan yàlla yal na nu yàlla defal ci àdduna yiw yal na nu yàlla defal ci àllaaxira yiw yàlla bu yàlla jengal sunu xol gannaaw bi ñu jubalee yàlla noo ngi muslu ci yow ci nay ak ragal noo ngi muslu ci yow nga delloo nu gën a delluwaat gannaaw na nga nu bindee woon ilaa ardil umur yàlla nu ci yàlla musal dellu gannaaw ni la yàlla bindee woon mooy nga dellu ba yor xelum gone ca war a yor xelum mag yàlla nu ci yàlla musal ñu ngi muslu ci yàlla ci fitnay àdduna ak fitnay bàmmeel yàlla yàlla nañu musul ci fitnay àdduna ak fitnay bàmmeel ja'alana allahu min alladhina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana